salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen mbokk pasteur Malick Diop église wala assemblée baptiste yaakaarjusax bi nekk fii si Ndar. donc ma ñëw tey waxtaan ak yéen tuuti si li nga xam ne moom mooy xew-xew si jamono maanaam yonentu yi nga xam ne duñu ay yonentu dëgg les faux prophètes modernes. donc si yooyu laa bëgg wax tuuti ak ni ki ay taalibe Insa lan la Bible bi wax naka la ñu aartoo lan la borom bi Yeesu Insa waxoon si loolu te niñ ko gisee si njeextalu liggéeyam si balaa muy ñu koy rey yonent yàlla Insa ay taalibeem dañu ñëwoon si moom di ko laaj ay laaj yu bëri te laaj yooyu bokkoon na si benn si laaj yooyu lan mooy firnde si mujjug jamono. Yeesu daf leen tontu woon si injilu Màcc saar 24 aaya 3 ba juróom-ñett dinaa si lire rek ñaar wala ñetti aaya. Yeesu tontu leen ñu leen nañu moytu ndaxte mujjug jamono mu ngi ñëw si mujjug jamono. donc lii leen Yeesu waxoon Yeesu ne leen moytu leen bu leen kenn nax ndaxte ñu bëri dinañu ñëw si sama tur ne maa di Christ dinañu nax nit ñu bëri te bu ñu continuer lire destu aayooyu dinañu gis mu joxe ay firnde yu bëri si mujjub jamono wax si ay guerre ay nit di song ay nit ay xeet di song ay xeet di leen néewal ak yéni mel. waaye li ma bëgg taxaw rek si fi ma bëgg taxaw mooy si nit ñi nga xam ne dañuy naxe dañuy mbubboo turu borom bi Yeesu di nekk ay naxkat ñu artuñu si te tey jii suñu jamono dañoo gis loolu mu xaw a bëre rawatina fii si suñu réew Sénégal bi nga xamante ni coronavirus bi ñëw na ba ñu tëj jàngu yu bëri ñu tëj leen nit ñi tàmbali di daje si kër yi ak di def ay njàngale si réseaux sociaux yi maanaam si Facebook si WhatsApp si YouTube ak yi ni mel yeneen xarala yooyu yëpp dañoo gis ni njàngale yu bëri dañoo fës dañu leen exposé maanaam dañ leen a fësal te si biir loolu nag dañuy ràññee que ne dëgg-dëgg am na ñuy mbubboo nekk ay taalibe Insa waaye nekkuñu ko mu firndeel li nga xam ne moom la borom bi Yeesu waxoon ñi nga xam ne dañuy nuroo ay bukki yu sol ay yërey mbubbu xar boo leen gisee yaakaar ne ay maanaam ay xar lañu waaye sa dëgg-dëgg si biir ay bukki lañu. donc mënuñoo nangu ñun niki ay taalibe beneen sañ-sañ bu jógee fu mu mënti doon bu dul li nga xam ne moom la yàlla wax jaarle ko si bind mu sell mi di Bible bi mooy fi nga xam ne fa la yàlla waxee lépp la mu bëggoon a xam ne lépp la mu bëggoon ñu xam ko fa la ko waxee. donc dafa am solo te foofu la ñu mën a xamee itamit cooba rek yàlla. donc su fekkente ni dañu gis nit si àdduna bi si ay taalibe dañu war a def ndànk dañ si war a teey bàyyi xel si li nga xam ne moom la ñuy wax seetantal li nga xam ne moom la ñuy wax dañoo war a seetlu waruñu def lépp lu ñëw rek ñu daal di koy gëm daal di koy nangu daal di koy jàppee noonu ndaxte yàlla woowuñu si loolu borom bi Yeesu tamit woowuñu si loolu kàddu bi Bible bi waxul itamit naka lu mel noonu. kon ñi nga xam ne dañuy ñëw di mbubboo turu ay yonent di indi ay njàngale yu bees dañuy gis ne la ñuy indi ak la ñuy mbubboo dafa wuute ak li nga xam ne moom la téere bu sell bi indi la ñuy jàngale dafa luumaloo ak li nga xam ne moom la kàddu yàlla wax te ñooñu dañuy nax nit ñi di leen soreel nguurug yàlla di leen yóbbu ci terrain boo xam ne terrain bu dangereux di leen ñàkkloo daanaka seen payub ngëm te di sànq seen ru waxtu wu ngeen gisee ay nit ñu jóg di wax ni ay yonent lañu dañoo indi maanaam xibaar bu bees ngir jàngu borom bi la ñuy wax su fekkee ne dafa génn bind yu sell yi dafa génn si téere bi dafa génn si Bible la ñuy wax mënut a jóge si yàlla ndaxte yàlla fa mu doon waxee rek fa lay waxee ba tey te bu ñu indee njàngale bu bees mën ngeen leen jàppee ni ki ay naxekat ni ki ay bukki yu sol mbubbub xar. kon dafa am solo ñu fàttali nga xam ne moom la ñu borom bi Yeesu waxoon ay taalibeem mu ni woon moytu leen bu leen kenn nax ndaxte ñu bari dinañu ñëw ci sama tur
naan man maa di almasi bi man maay Christ te dinañu nax ñu bare moytul balaa ngay bokk si ñi nga xamante ni dañ leen di nax. kon ki nga xamante ni si moom xëy na moom laay moo ma xiirtal dëgg-dëgg moo ma gën a ñaax si ma wax ndaxte dañ ko gis muy wax te dañoo gis léegi tey ji jamono ji nii am na mbooloo mu nekk fii si Sénégal am na sañ-sañu wax la mu bëgg attaqué wu ma ko si loolu atte wu ma ko itamit si loolu waaye damay wax ngir artu ñi nga xamante ne dëgg-dëgg ñu ngi si ñun ndaxte suñu wareef la niki ay kilifa niki ay njiit bu ñu yàlla joxee sasu ñu jiite jàngu bi di leen jàngal jiite ndongo yi jiite aji gëm gi di leen jàngal kon dafay baax su ñun bu ñu gisee luy raam jëm si ñag ba kat ñu mën leen a wax moytu leen lee di ñëw bu mu agsi wala bu agsee dina fi jur ay loraange kon si loolu la ñu nekk te waajooju di benn waajuy wax ni léegi moom ab yonent la wax ni moom mooy muccub jamono ji mucc si moom lañ koy amee moom mooy ki nga xam ne mooy buntu àjjana ñu koy woowee Kacou Philippe kon ñu gis ni dafay wax dañuy wax am nañu jàngu Dakar dañuy wax ni dañoo bokk si maanaam jàngu borom bi Yeesu Christ almasi bi loolu la ñuy wax tuddee seen bopp waaye dëgg-dëgg du dëgg ndaxte lépp la Yeesu almasi bi nekkoon moom daf ko jël mbubboo ko ni moom la ni moom mooy Jean 3:16 maanaam moom mooy doom ji nga xamante ni mooy doomu yàlla ji ñëw ngir musal nit ñi moom dafa wax si lii mu ni yàlla mu ngi gane si Afrique te man yonent Kacou Philippe maay buntu aljana ci seen kanami bët te si loolu suuf si yépp nit ñi gëm nañu si man te jot nañu mucc gi donc lii mu wax déclaration bi dafa teggi la Yeesu waxoon man maay yoon wi dëgg gi ak dund gi képp ku jaar si man di nga am dund gudul jeex mu teggi ko fa moom mu teg fa boppam kon déjà li ñuy gis mooy dafa indi xibaar bu bees bu wutee ak ba fi nekkoon linjil bi am mu wutee dëgg-dëgg ak li nga xamante ni moom la bible bi jàngale moom la yonent yàlla Insa jàngale kon ñun dañoo war a xoolaat li nga xam ne moom la ñuy déglu suñu wareef la ñu vérifier li nga xamante ni moom la ñu wax moom la ñuy yëgle te ñi nga xam ne dañuy ñëw di ko mbubboo donte sax si jàngu bi nga bokk muy jàngu Yeesu maanaam ni ñu koy waxee une église biblique église boo xamante ni jàngu boo xamante ni dañoo sax si kàddu borom bi dañoo sax si jàngale borom bi Yeesu li ñuy wax yëpp fa lañ koy tibbee bu ñu waxee jëmale si yow boo déggee da nga war a xalaataat te nga xalaat si loolu ñaan yàlla mu leer la ba nga gëstuwaat ba xam ndax dëgg-dëgg la ñuy wax dëgg-dëgg méngoon ak la kàddu borom bi wax rawat na nag koo xamante ni kenn xamul dañoo war a xoolaat suñu wareef la ñu vérifier lépp lu ñuy wax lii la benn ci ndaw borom bi Insa waxoon mu ni samay soppe bu leen gëm xel mu nekk waaye nattu leen xel yi ba xam ndax si yàlla la ñu jóge wala déet ndax naafeq yu bare yu mbubboo turu yonent jóg nañu tasaaroo si àddina si loolu la 1 Jean benn Yowaana saar 4 aaya benn wax mu ni am na ñuy mbubboo turu yonent ñu jóg tasaaroo si àdduna si kon lu ñu xamante ni wax nañ ñu ko la kon dañoo war a vérifier li ñuy wax ndax message ndax yónne bi ñu indi dafa méngoo ak li yàlla wax parce que yàlla du waxaat yàlla la mu doon wax na ko ba pare Insa nee na woon lépp mat na kon ndegam Insa dafa matal lépp kon lu tax keneen war a ñëw keneen su ñëwee mënul indi dara parce que Insa matal na lépp bu keneen mënee indi leneen lu ñu soxla lu yokk ci njàngalem Insa lu yokk ci téere bi kon Insa mënul wax ni lépp mat na kon su fekkente ndem taalibe bi nga gëm nga ni Insa matal na lépp kon mënuloo nangu leneen lu jógee feneen lu bokkul ak la nga xam ne moom la Insa matoon lépp dañoo war a ràññeetle dañoo war a seetlu dëgg-dëgg li nga xamante ni moom la ñuy wax ndax dëgg la ñu moytu yonentu yu
bees yi nga xamante ne dañuy ñëw nit ñi nga xamante ne dañuy mbubboo tur wut daraja wut alal wut siiw wut mën a dem si réew mu nekk mën a am ay koom ba nga xam ne réew mu ñu bëgg dem si àdduna bi mën nañ fa dem xëy na dañu am daraja si yenn réew yi ba nga xam ne dañuy sax daanaka mën naa wax ni ëpp président daraja mën nañu dem fu nekk dañu moytu nit ñooñu waxuma nañu moytu ñëpp waaye nañu seetlu seen njàngale nañu xool la ñuy jàngale ndax méngoo na ak li kàddu yàlla wax bu ko méngoowee alhamdulilah barkeel la yàlla daf ñuy barkeel ndaxte loolu la kàddu borom bi wax nee na moom moo jox ñii ñu nekk ay yonent jox ñii ñu nekk ay jàngalkat jox ñii ñu nekk ay xutbakat ngir lan ngir dooleel mbooloowam kon bu ñu gisee ñooñu dëgg la barkeel la si ñun waaye dañoo war a seetantal la ñuy wax ndax dëgg-dëgg mooy li yàlla wax si téere peeñu yàlla dafa borom bi Yeesu sax dafa doon wax si ay jàngu si peeñu apocalypse saar 2 aaya 2 mu doon wax ak benn si jàngu bu nekkoon Efes si baat yi mu ni leen xam naa say jëf sa liggéey ak sak muñ xam naa ne mënuloo dékku ñiy def lu bon mu tegaat si ne seetlu nga ñi tuddee seen bopp ay ndaw ba gis ne ay naafeq lañu duñu ay waxkatu dëgg duñu ay ndaw te jógewuñu si yàlla kon lu war la suñu wareef la ñu ngir ñu vérifier ñu seetluwaat li nga xam ne moom la ñuy wax duñu def lépp loo xam ne day fay ñëw ñu jël ko nañu moytu tayal ak soofantal ba tax lépp lu ñu dégg rek ñu ni waaw nañ ko jël waaw dëgg la waaw ñu jël tuuti si mbiru borom bi wax tudd borom bi te fekk la ci des yépp si seen bopp la ñuy waxal seen bopp la ñuy darajal kon nañu seetlu nañu vérifier li nga xam ne moom la ñuy wax ay saar yu bëre ay aaya yu bëre si téere bu sell bi si bible bi dañuy artu si loolu ndaw li Paul waxoon ni ndax jamono dina ñëw joo xam ne nit ñi dootuñu xajoo njàngale mu wér wi waaye dinañu jublu ci seeni bëgg-bëgg di fortaatu jàngalekat yu leen di jey dinañu tànkam lu dëgg jëng jëm ci léebi diiney neen ci 2 Timothée 2 Timothée verset 4 chapitre saar 4 aya 3 ba 4 kon mu ñuy artuwaat yàlla dañuy artu di ñu wax nañu moytu nit ñi nga xamante ni dañuy wut ay njiit ay kilifa diine yoo xam ne dañ leen di jey dañuy wax rek tey bu ñu gisee si jàngu yu bëre nit ñi li kilifa yi di wax la ñuy wax rek la neex nit ñi duñu leen musa xirtal yey si bàkkaar duñu leen yey si voilà yu ñaaw yu jëf yu ñaaw dund gu ñaaw ga ñuy dund yi ni mel kon dafa am solo ñu bàyyi xel si loolu ñu bëre dinañu mbubboo tur yonent dinañu feeñ wax nax nit ñu bëre loolu Insa joxoon déjà ni artu ay ndawam kon ci sama wàll ni ki ab surga waaye ab jëwriñ ci mbooloom borom bi Yeesu fii ci Ndar ñuy wax jàngu yaakaar ju sax bu nekk fii ci Ndar kon sama wareef la suñu wareef la bu ñu gisee yi ni mel ñu teel ci wax ngir nit ñi mën cee bàyyi xel bañ a gis képp ku wax rek wax ni borom bi Yeesu rek ñu ni si ñun la bokk waaye ndax dëgg-dëgg la muy wax dafa dëppoo ak la nga xam ne moom la borom bi Yeesu waxoon. jërë ngeen jëf si li ngeen ñi topp di seetaan suñu émission Sunu Yaakaar ñu ngi leen di sant di ñaan yàlla mu barkeel leen te di leen ñaan tamit mën ngeen séddoo vidéo yi mën ngeen ko séddoo ak seeni xarit mën ngeen ko partager mën ngeen aimer itamit vidéo yi di wax itamit su fekkee am ngeen ay laaj mën ngeen ñu ko yónnee si suñu numéro par WhatsApp mën ngeen ñu envoyer ay message vocal mën ngeen aussi bind su fekkente ni moo leen gënal seen laaj te dinañ leen indil ay tontu di leen wax jërëjëf si li ngeen ñuy topp suñu émission Sunu Yaakaar na leen yàlla barkeel.